Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. juróom-ñeenti waxtu ci suba jot na mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. jëwriñ ji nga xam ne nag moom nañu dénk wàllum ndox ak assainissement nag teewoon ci diwaan bu Kaolack ci saytu nag jafe-jafe yi nga xamante ne mbënd mi def na ko fi mu ànd ci nag ak maire bu Kaolack di Serigne Mboup moom jëwriñ ji nag yëkkati fi ay kaddu ci na nag dina indi saafara ci lépp luy jafe-jafe ci diwaan bu Kaolack daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Omar Biteye nag moom la ñu daal di tabb nag mu daal di jiite mouvement ensemble c'est possible départemental nag mbir mi la ñu ngi ko amal nag ci seen lancement kuréel bi nga xam ne ñu ngi ko doon amalee ca Kër Gan nag ñoom seen taxawaayu kuréel gi mooy soqali diwaan bu Kaolack waaye tamit nag saafara jafe-jafe yi fi nekk fexe yi tamit nag ba Kaolack am ku leen toogal ca penc ma daañu ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bàyyi nag ci yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu weeru gàmmu teroo nag la ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doon dundee ak tagg yi nga xamante ne bii Baye tagg na ko yonent bu tedd bi dañ ca dikk ak Cheikh Ahmed Dame Niass Sénégambia ak Soxna Ngoone Ndiaye ci kanam lay doon buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Aliou Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndax keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib na ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di samedi ñaar fukki fan ak benn ci weerum septembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yàttal week faram fàcce bi gannaaw naka taw yi nga xamante ne bi wàcc na ci diwaan bu si réewum Sénégal diwaan yu bëri itam am ca jafe-jafe gën caa fa su Touba ba ci diwaan bu Kaolack tax nag ba jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum ndox ak assainissement nag teewoon na ci diwaan bu Kaolack ngir nag ñëw gëstu ci jafe-jafe boobule waaye waxtaan ceeg askan wi ci njàppal yi nga xamante ne bii dina leen ko jox ñu teewlu jëwriñ ji ak Aliou Badara Diop. ginnaaw ndox mu bëri bi nga xamante ni wàcc na nag ci gox yu bëree bëri ci mel ni Touba ak fi nga xamante ni mooy dëkk Mbosi Kumba jigéen bi di Kaolack docteur Cheikh Ahmed Tidiane Dieye moom la nag ginnaaw bi mu amelee ab visite ci diwaan bu Touba Mbacké ñëwoon na fii ni ngi di démb ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi nag ngir kat xool situation bi nga xamante ni nag mu ngi fi am. loolu nag bu ko nit defee doo ko ni déedéet yaa dem fu am ndox déedéet da nga naan maay état yaa ngi ci jafe-jafe dinaa ñëw jàppale si la moo tax ba ñu demee waxtaan nañu ak ñoom ñu wax ñu seen bëgg-bëgg ak loo xam ne ñu ngi koy xaar ci état bi bokk na ci lii nga xam ne sapeur ngi koy def ci pompage mooy pompe yu mag yi génnee ndox yi loolu dana yokk continuer pour mu gën a gaaw waaye ci biir quartier yi am na zone yoo xam ni ay pompe yu ndaw rek a fa mën a dem loolu nag maire am na lu mu ci jotoon joxe ñun itam am na yu ñu yónnee woon mu ñëw ci dëkk bi. lu tolloog téeméer ak ñeent fukki millimètres yoo xamante ni jot na ko taw fii ci dëkk bi li ci noonu nag mu ngi àddu nag situation bi ni mel rax ci dooli naan dina amal collaboration mucc ay boo xamante ni nag danañ ko gën a fësal ak mairie bu Kaolack ndangaan ngir kat jàppale askan bi. mën naa am ndox yi continuer 140 millimètres yi wàcc mën naa am ñu jot lu ko ëpp donc nañu gën a yokk taxawaay yi gën a vigilant ci loolu waaye bu jeexee incha allah mairie fii ci Kaolack projet yi nga xam ne état am na ko ci wàllu assainissement danañu ñëw def études yi def plan directeur yi Kaolack gi am na ko waaye plan directeur lu ñuy actualiser la da ngay xool at mu ne lan moo ci war a yokk parce que population bi dafa yokk ñu collaborer ci ak service su mairie service su état bi ONAS ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii ñu xool lan la état di mën a génnee ci matuwaay ak moyens yoo xam ne moo tolloog li mu mën. bi kaddu yu daane rek ki nga xam moo di maire bu commune bu Kaolack di Serigne Mboup moom la nag àddu ci formation bi nga xamante ni war nañ ko defal ndaw ñi ci wàllum citoyenneté yi ak li nga xam moo di civisme. ñu former leen waxtaan nañ jàppale premier ministre ak ministre des forces armées commandant de zone semaine prochaine man maire ak ñeneen ñoo xam ne inscrire nañ 150 personnes dañuy dem camp militaire ñu former ñu dërëñ ñu tuuti wan ñu et danañ ko accepter ñu bëggoon presse bi tamit ñëw fekk ko ngeen ñëw def ko incha allah buñ paree bu résultat bi muy am chaque mois ñu mën a jël 150 personnes xëy na dans 2 ans da nga am lu ma 3000 4000 personnes yoo xam ne nii danañ am même philosophie ñu xam ne citoyenneté ak civisme dafa baax ci nit ndax réew yu développé yëpp looloo ko développé. situation bi ni mel nag mën na si jàppale nag bëri na lool ci diwaan yi fasantiku yoo xam ne nekk suñu réew di Sénégal ndox mu bëri mi nag fokk natt wees na ko ñàkkum assainissement ak taataa yu bëri nag jot ko nemmeeku ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi li loolu waraloon nag ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllum ndox mi ak wàllum assainissement ñëwoon ci dëkk bi li ci teewaay ki nga xamante ni moo di maire bu Kaolack ndangaan di Serigne Mboup ñu jàppale nag taxawu askan bi le nag daañu ko def ci nu ma gën a rafetee.
jëruñ ji di Cheikh Tidiane Dièye nag ci ay kàddoom moom mu nga cay xamle ne lu jëm nag ci wàllum assainissement ak ndox mi nga xamante ne moom nañu ko dénk daal di wu ci boole nag lenn lu jëm ak politique te itam mu ngi tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoo di ñeneen i kilifa ngir itam nag ñu jàpp ci liggéey googu la ngir saafara gën a mën a cee am kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. ay weer ci ginnaaw la ñu commencé di woowante téléphone régulièrement mu ne ma lii la maire yi mën a def te dina ko def waaye yéen itam bu ngeen jàppee ci lii pour maire yi mu baax en plus li état war a def ñu collaborer ci ba bu ñu nee tey am nañu résultat lu mu tuuti tuuti dañu nangoo bokk ko parce que boobu yoon laa waxoon service yëpp ne leen mbiru inondation ak assainissement man Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'hydraulique et de l'assainissement du ma ko politiquer parce que du mbiru politique état bu xamee responsabilité am xam citoyen li mu am di wareef buy ñëw ci lii bu defee résultat sax na ko xeeb te képp ku mu mën a indi ak foo mën a bokk nga mën a indi sa contribution pour nit ñi génn ci jafe-jafe na la état ubbil nga ñëw bokk ci loolu moom nag yàlla dafa def muy ko am boobu vision di citoyen ñëw jàppale état parce que dafa am rôle lu jàppale état ak jàppale communauté bii di Kaolack bu ci kanamee fii ak ay weer xëy na am na projet bu mu bëgg a def fii ci pavage yu tali bi ñu nekk ci marché bi wax naa service su ONAS yi ñu ñëw ànd ci ak ñoom laata ñuy def pavage yi ñoom ñu xool réseau bi fi nekk parce que am na réseau déjà boo xam ni bii léeg-léeg bu taw bi baree bu ñu ubbee regard yi mbuus yi dugg ceeg pono yeeg lu yàquli moo koy fat ñu xool dimension bi bu fekkee lu ñu war a yokk la ñu defaraat ko bu fekkee lu bees lu ñuy def la ñu def ko laata pavage bi di ñëw comme ça mu wóor ñu ni fii danañ ko régler askan wi génn ci marché bi ñu wax ñu seen i jafe-jafe dégg nañ ko bu baax ñoom itam danañ ci taxaw def ci suñu kéemtalaay kattan pour wàññi leen yooyu jafe-jafe donc fii ci Kaolack mooy li ñu gis fii tey ñu leen di indil massawu président de la république ak bu premier ministre ñoo ma ci soññ wóor na ma ni bu ma jógee fii dinaa leen defal rapport te dinañ ma wax seen xalaat ci loolu noonu laa jëmee Kaffrine bu soobee yàlla semaine prochaine danañu sax dem ba booru Casamance Kolda foofu itam am na jafe-jafe Bignona am na ay problème yoo xam ne ndox mi day ubbi ay yoon yoo xam ne nit ñi dootuñu mën a traverser ci même quartier yi noonu lañ ko fas yéene jàppee rek ba nawet bi jeex waxoon nañ askan wi saa yu ngeen amee jafe-jafe dina nekk seen wet. ci wéyalu kàddu Cheikh Tidiane Dièye nag mu nga cay xamle ne lépp loo xamante ne bii rek daal di nañ ko fi gis nag daañu ko xaatim daxañ ko jébbal ko itam nag ilimaanu jëwri ni képp koo xam ne war nga caa mën a am wàll ca liggéey wi daañu la ca jukki kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. sinistre yi itam dafa am ñaar yoo xam ni incha allah bu ma defee sama rapport fii dama koy jébbal sama ministre sama collègue yu bëree bëri parce que comme ni ma koy waxee mbiru inondation du rek benn ministère santé da ciy am wàll solidarité dana ci am wàll infrastructure sax mën na ci am wàll surtout nag finance bi nga xam ne moo ñu jox moyens yi donc bu ma ko joxee monsieur le premier ministre moom dana ko saytu jox ko ministre bu ci nekk la cay sa wàll waaye am na ñaar ñoo xam ne mën naa wax ci seen baat tey ndax dama nekkoon ak ñoom Touba démb te ci lii la ñu nekkoon muy ministre de la santé moom dana fexe ba service am yi ñëw xool ci dispensaires yi ak hôpitaux yi fépp foo xam ne am na ndox bu dee bu ñu war a génnee la rapidement service yi koy génnee ko waaye service d'hygiène dana fa ñëw def pompage yi désinfecté ko ndax bu ndox yàggee day am ay gîtes larvaires yoo xam ne mooy indi moustique te loolu mooy indi malade yu mel ni dengue wala paludisme ak yooyu te bëgguñu mu yàgg fi loolu itam danañ ci collaborer ak maire yi pour mën cee ànd ba dimbali ci askan wi fi nga xam ne itam war nañ fa joxe ay moustiquaires imprégné démb def na ko ca Touba dana xool lu disponible lu mu mën a mobiliser rapidement ñu indi ko jàppale ko ñi nga xam ne soxla nañ ko itam madame le ministre de la solidarité démb ca Touba la lancé benn fonds bu bees fonds de riposte d'urgence la boo xam ne bii état bi def na ci 3 milliards yu ñu war a tasaare ci askan wi ñi am ay jafe-jafe ñi nga xam ni catastrophe dab na leen lu mel nii dana ñëw nag def saytu parce que du ñu ñëw rek ni dañu koy joxe te xamuloo ñi ko war a joxe ak ñi ko yeyoo équipe yi nga xam ne mooy seen liggéey te ñu am ci xam-xam nañu koy defee Touba danañ ko defee fii def ko feneen su ko defee ñu xool ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu ngi ci jafe-jafe te ku leen dimbaliwul dootuñu sax am lu ñuy dunde mu indi jël yooyu ndimbal ñu jox leen ko ci transparence boo xam ne bii mooy li nga xam ni mooy politique bu bees bu réew mi en matière de transparence bépp dërëm bu génn fa mu dugg ñu xam ne foofu la dugg donc ministre de la solidarité dana ko def bépp ministre boo xam ne tey am nga possibilité forces armées ñoom itam ñu ngi ñuy jàppale ci lépp bu ñu demoon ba am fii soxla di leen dañu bëgg armée daw ñëw parce que moom rek moo ci mën a génne askan wi di ngeen gis léegi seen camions yi ñëw fii ñu ñëw jàppale si ci ñëwub jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox ak assainissement la ñuy desandi ci teewaayu Serigne Mboup mi maire bu Kaolack mu ànd ak jëwriñ ji nag ci yenn ci diwaan yi kàddu monsieur le maire ci waxukaayu Alioune Badara Diop. gis ngeen bi problème bi amee ñoom dañu déplacé wu première ñëw biñ toogee je pense que Kaolack exemple la boo xam ne nii ñun ñëpp ànd nañ xëccoowuñ ci kii di def lii ci fi def lu ñu am dañuy toog ñu def ko gis ngeen évolution bi ku dëkk Kaolack xam ngeen ne canal soo ko daan gis tamit mbalit ma ngay gis ci kaw ku dëkk Kaolack da nga daan gis heure bi yooyeeg musteeg yëpp ñi ngi dàqante
ku dëkk Kaolack gis nga ne marché central bii nit ñi dañ daan yëkkati seen place ba ci kaw ñuy dugg si dañuy xuus fii kenn daaw fi mën a jaar kon évolution am na bu bari kenn mënul wax nag na réglé na ndax su Kaolack gépp baaxoon benn nit nekk ci ay difficulté nit boobu difficulté boobu rek la xamul leneen li kon loolu mooy tax li nga xam ne nii ñun danañ ci jóg di ci taxaw ministre bi wax na ko danañ jàpp ñun tamit social parce que maire lañ war a njëkk incha allah ñu xool très rapidement liñ mën a def ak préfet très rapidement semaine prochaine bu dee matelas la bu dee ceeb bu dee dara luñ mën a jàppale et gis ngeen saupoudrage bi ñu def médecins yi ñoo ko wax nee nañ garab yi ñu daan def ci siburu wàññi ko na ndax xam nga chaque année mairie day jënd ay 25 millions garab jox ko centre de santé yi exemple nga xam ne boo demee ñu wàññil la ko mais gis nañ ne garabu siburu bi moom wàññi ko na bu baax te yaakaar naa ñun ñëpp ñu ngi koy dund loolu nañ ko xam te nit ñi ñu xaw a mën a muñ waxuma ñu tey nañ mën a muñ nit bu amee soxlaam rek la xam mën a muñ xam ne état bi taxawul yendiwul fanaanul nit boo ko gisee mu nekk ci naaj bi comme ministre bi ni nga ko gis guddeeg bëccëg muy sonn xamal ne mi ngi préoccupé sa problème mais yàlla mi am kun fa yàkkuuna sax réglé wul yëpp mën na ko mais réglé wul te ci doomu aadama la koy jaaral te doomu aadama yàlla def ne bu ngeen santee ma dolli leen kon nañ sant yàlla lii mu wàcceel ndax am na ñoo xam ne nii ña nga nekk ci coono yoo xam ne nii yu metti yoo xam ne nii ndax soo gisee ñett nit ñi génn àdduna Touba rek ak yeneen yu xew ay centaine de personnes ci àdduna bi kon war na ñoo xam ne rek yàlla suturaal nañu nañ tey bàyyi jéebaane politique bi parce que jéebaane politique day yàqal ku fi waroon a ñëw day yàqal état day tax nit ne yéen seen dëkk ba doone une mauvaise image te kenn ku ne boo dëkkee Kaolack boo sañoon Kaolack ñu naan soo ramee ñu ne Kaolack baax na li fi amaku si néew ci lu baax nañ ko fonk yaakaaroon ko waxuma ne nag ne buñ gisee dara lu baaxul nañ ko wone xam nga war lu baaxul nga wone ko def ko ci réseaux sociaux ministre bi jot ko wala ma jot ko dafa wóoteeg commentaire boo xam ne da nga ciy booleeg lu ñaaw wax ba nga xam ne nii ka ko dégg ci biti day yaakaar ne Kaolack nga yàq te fekk yow la nga ci jublu rek mën naa am da nga wone ne pour ñu ñëw secourir la. marché bu Medina Baye nag amoon na melokaan bu doy waar ba ñu jukki ko fi commerçant yi nag di ko jooytu Alfayda FM daal di koy fësal gannaaw fësal googu lii nag saafara daal dañ na cay am ndax nag ñi nga xamante ne bi ñoo di Sonaged daal dinañ cey jël ay jéego Amadou Sy moom moo nekk responsable unité 3 communal bu Sonaged la ñu ciy teewlu ci waxukaayu Alioune Badara Diop. léegi tey problème bi lu ñu tardé sinon depuis jouru gàmmu bu ñu bërsitoon gàmmu rek war nañu pare si kii mais taw bi moo gàllankoor suñu liggéey yëpp te en plus commerçant yi tamit lu ñu occupé wu mbedd bi aussi jaarul yoon mënuñ doon def suñu liggéey on a essayé tenté nañu guddi tenté nañu bëccëg mais mënul dem te il a fallu que aujourd'hui ñu génnee pelle bi comme que ndox bi dafa damee mbalit bi ñu génnee pelle bi pour xoos kii bi pour commerçant yi ñu mën a jaay ñun tamit suñu liggéey mën a jaar yoon 150 personnes la ñu andi fii parce que dañuy wundeelu dañoo nekk Medina Baye yëpp la ñuy occupé ak avenue Cheikh Ndiaye avec tous les moyens les camions am na ñoo xam ne dañu lekk collecte mënoo leen gis tey nii am nañu pelle la ñu andi fii mais on a plus de 10 véhicules yoo xam ne collecte ramassage d'ordures la ñuy def biir Medina Baye ak Sam ak li ko wër yëpp ak tout Kaolack sax ville de Kaolack yëpp la ñu kii dañuy préparé rek on est en train d'anticiper mais xam naa problème bi bu ñu gën a nekk à jour mais après gàmmuwaat et su peut autorité yi tamit autorité par exemple communale yi tax yi nekk fii pour mën aussi si commerçant yi ñu teel a jëlee seen bagage yi fii dinañu mën a def suñu liggéey comme ni mu waree suñu éléments yëpp la ñuy usé te ñun amuñu éléments yu doy mais éléments yi ñuy am fii dañ leen a usé guddi ak bëccëg la ñuy liggéey ñun sax léegi soo xoolee par exemple soo doon génn ngoon da ngay gis responsable yi ñoo yëg si oto yi di collecté ngoon ñun ñooy collecté ngoon éléments yi sonn nañ loolu moom sonn nañ trop dama leen leen mënuñu leen tere def seen liggéey mais tamit liggéey tamit ñoom tamit mënuñu tere def suñu liggéey parce que mbalit bi su amee ñoom ñooy wax te ñun su fekkee ñun may nañu yoon boo xam ne ni lañ mën a def suñu liggéey kon ñoom duñu kaas dafa affaire mbalit loolu donc lañ leen ñaan kees baa ngi nii sa ginnaaw c'est à moins de 5 mètres dañuy wax lu leen neex rek mais su fekkee dañoo farlu ak sensibilisation bu ñu def cantine bu nekk mu am benn sac nga am kees à 0 mètre te yow loolu mënoo si wax amuñu fi fu ngay këpp léegi par exemple man kees bi lu tax ñu teg ko fii parce que oto bi su ñëwee fii du jàll mais kees bi quand même nit mun na génne kan dem mu dugal ko fa loolu donc mooy problème bi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneenu pa xibaar mouvement ensemble c'est possible nag amal nañu seen lancement départemental nag ci kër gan nag Medina Baye mbooloo mu takku nag ci ay góor ak ay jigéen nag teewee ko ca lancement boobule nag Omar Bité dëkk nag ci Fass Cheikh Tidiane moom la ñu tabb ngir mu jiite kuréel googule ci département bu Kaolack ndaje ba ak Cheikh Tidiane Diagne. ay góor ak jigéen ñu ci ëpp ay ndaw lañu engagement bu mat sëkk ngay gis ci seen xar kanam ñu degee woon fi nga xamante ne moom moo di ci këru gan bu Medina Baye doon def lancement départemental bu mouvement ensemble c'est possible ci mujjanteel ga nag Omar Biteye bi nga xamante ne doomu Fass Cheikh Tidiane la dëkk fii ci Kaolack moom la ñu teg ci boppu département bu Kaolack ngir mu jiite kuréel gi nu mel. tey ñëw nañu y a la présence de plus de 100 jeunes jugee ci quartier yu wuute ñëw ku nekk teewal fi sa gox malgré conditions yi
bi métti na taw bi bëri na mais ñoom ñëpp ak seen engagement ak bëgg bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko mouvement bii di ensemble c'est possible ñëw nañ teew ci réunion bi ngir taataan orientation yi nga xamante ne nii façon nañ yéene jox leen ko pour ñu jëm ci liggéey bi. gannaaw bi ñu defee lancement bi ba noppi waxtaan yu bëree bëri nag juddu na fa mooy nan la ñuy fexe ba développer diwaan bu Kaolack ñàkkum xëyu ndaw yi nga xamante ne fës na lool fi nga xamante ne moom moo di ci capitalu Saloum mbalit mu bëri mi nekk ci yenn quartier yi lii lépp nag moo tax ñu ne dañoo bëgg am candidat boo xamante ne da leen di teewal ci pencum ndaw réew mi. mais dañu waxoon ñun que ni bépp élection boo xamante ne nii day am ci Sénégal ñun dinañ ci bokk muy présidentielle dinañ ci am candidat muy législatif dinañ ci am ay candidat muy local yi également parce que tey am na liggéey bu am solo boo xamante ne nii ñun am nañ ko te bëgg nañ ko def ci gox yu ñu dëkk donc il faut que ñu bokk ci échéance yooyu noonu pour mën a jëmbal sunu askan bi nga xamante ne nii soxla nañ ñu te ñu ngi ñuy xaar. mouvement ensemble c'est possible waxtaanee tamit ki ndaje mi nga xamante ne amal nañu ko lu jëm ci tolluwaayu Kaolack ak jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi nga koy jànkuwanteel la. ku xool Kaolack xam ne Kaolack dafa nekk ci ay situation yu métti Kaolack on sent que ni amul maire wala maire la boo xamante ne nii Kaolack ñorul ko taxul ko jóg boo xoolee ay quartiers yu bëri ñu ngi fii ci Kaolack le maire même ne sait que quartiers yooyu existé na ci Kaolack ou bien sont délaissés volontairement bu ci mel ni Fass Cheikh Tidiane dama koy citer saa su nekk quartier boo xamante ne lii ne dafa inondé te mosoo gis benn autorité boo xamante ne ni mu ngi ci mairie bi ñëw taxaw fi doo toog ba gis benn oto mbalit ñëw foofu noonu pour ramasser les ordures. kuréel gi nga xamante ne Moustapha Junior Thiam moo ko jiite ci biir réewum Sénégal ñoom nag rafetlu nañu bu baax a baax liggéeyu président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ba noppi di woo ñi nga xamante ne ñoo di responsable politique yi ñu jàppale leen. Omar Biteye moomu leen nag la ñu daal di tabb muy coordonnateur départemental mouvement ensemble c'est possible àdduna nag ci seen kuréel gi taxawaay gi nga xamante ne bi am nañ ko ci suqali diwaan bu Kaolack waaye nag li ci gën a fës bokk ñu bëgg nag ka leen teewal ca penc ma kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. tey dafa am ay usines yoo xamante ne ni mu ngi Kaolack te mu ngi nelaw yu ci mel ni Lindiane yu ci mel ni Salin boo xoolee tey Salin Kaolack lu mu am ci xorom mënoon nañ am usine boo xamante ne nii presque Kaolack yëpp mën nañ ci liggéey di exporter partout dans le monde mais tey Kaolack waa yi kenn xamul sax ndax Salin existé na Lindiane aussi ba demee Sonacos mu ngi foofu noonu mais c'est à cesse ça ne fonctionne pas donc Kaolack am na ay entreprises yu bëri yoo xamante ne ni tey yu ci mel ni Sodifitex foofu il faut sax ñu def ci audit parce que gis nañ ne Serigne boobu relancé na ko mais ci yan condition est-ce que à titre personnel wala est-ce que c'est pour Kaolack nangaan parce que gars yi souvent dañuy ñëw juste pour nekk maire pour seen propre intérêt am signature bi rek parce que c'est des hommes d'affaires signature bi moo leen intéressé woon parce que boo xoolee tey mairie bi daf ko jël délégué ko liggéey xëyul fi gontul fi mais lépp lu mu soxla mooy bu amee ay projet mu ñëw signer exécuter pare na ci intérêt boppam moo ko bàyyi Kaolack donc ñun ay Kaolack quoi dañu am responsabilité ñu xeex loolu noonu boo xoolee pooru Kaolack bii nii tey lu mu manqué bari na war nañ ko développer pourquoi pas sax mu nekk un port autonome de Kaolack ñu fiy convoyer des bateaux yoo xam ne ni mu ngi jugee à l'extérieur ñuy jugee Mali wala Burkina ñëw yem Kaolack c'est possible à ce monde d'aujourd'hui boo génnee voyager da ngay gis des gens yoo xamante ne ni ñu ngi créer ay ports artificiels yoo xam ne ni ndox amul fa ñoom ñoo ko créer bateaux yi di fa jógee par exemple damay jël Dubaï da nga gis port yoo xam ne nii dañ koy créer ci biir ville bi bateaux yi di ñëw ba foofu di jug di dem Inde te amul woon ndox donc pourquoi pas yàlla jox ñu géej bi ñu war a développer loolu mooy développer réew benn port Dakar gis nga nu mu xatee tey Kaolack bi mën nañ ko améliorer mais également beneen saafara boo xam ne nii ñun aussi dañ koy lancer mooy Medina Baye commune loolu aussi dafa ne suñu combat le président defoon na ci benn déclaration boo xoolee tey Medina Baye ci wàllum tourisme lu muy accueillir ci tourisme moom rek moo ko am que c'est une dimension internationale boo xoolee yeneen événement yëpp c'est local mais Medina Baye c'est une dimension internationale gars yi dañuy jugee fépp ci monde bi di ñëw di gàmmu si donc Medina Baye loolu c'est une demande sociale te lu mu boot ci ginnaaw dafa bëri suñu combat la bu ñu nekkee député et puis loolu président commencé na ko sax déjà te nekkagul dara. mbootaay bi nag di alliance pour la transparence des élections amal nañu nag ndaje di nag saytu tolluwaayu réew mi ak nag élection yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci penc mi di sa joxoñ baaraam nag nguuru président Diomaye waaye ki nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall nag bokk ca mbootaay googule nañu teewlu ci micro Arouna Niang. waaye dañ ko war a teg ci charte yoo xamante ni yu leer la yoo xamante ni ñi seq politique ci Sénégal ak sax ñi nga xamante ni bokkuñu ci kuréelu politique yi ñoom ñëpp dañ cee
war a am gis-gis boo xamante ni bu dëppoo lay doon. loolu moo tax li ci jiitu mooy dañoo exiger maanaam dañ leen di artu dañoo wañaar seen loxo ndax kenn du leen ko ñaan ndax loo xamante ni nit ñi ñoom ñoo ko moom ngir ñu toog waxtaane li nga xamante ni loolu mooy taarix di baaxu Sénégal mooy péncoo réew dañ koy péncoo kenn du ko pàccoo. te président de la république ba mu njëkkee yëkkati kàddoom keroog bi ñu ko tabbee lim njëkk a wax mooy dina woo way politique yi ngir ñu toog péncoo waxtaan. xam naa bii beneen vaar bu bees lay doon parce que lam ci waxoon defu ko. ñaareel bi mooy kuréel gi nga xamante ni ay borom xam-xam ci wàllu yoon ñoom ñoo ko seq dinañu yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn muy cour d'appel muy conseil constitutionnel muy cour suprême. cour de la justice de la CEDEAO fépp foo xamante ni mën nañ fa yóbbu recours wane ñaawteef yi nga xamante ni def nañ ko ci processus électoral bi kuréel gii dina ko def ànd ci ak borom xam-xam yeeg ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon. beneen bi nga xamante ni mooy ñetteel bokk ci ndaje mi ak jotaay bi ak kuréel gi nga xamante ni li ko yëkkati mooy wañaar loxo nguuru Pastef gi nga xamante ni dañoo jóg ngir woroo ak li nga xamante ni moom mooy baax ak taarixu Sénégal ci wàllu élection loolu moom moo sabab kuréel gi. loolu moo tax ñu seetlu ne 1993 ba tey li fi amoon li woon ñoom dañoo bëgg loolu woon ni loolu nag dañoo gis ne ki nga xamante ni moom moo jiite réew mi di président de la république dafa am doxalin boo xamante ni ngor nanguwu ko njekk nanguwu ko jom nanguwu ko lépp loo xamante ni dafay tax nit gis président de la république am ci doxalinam ci élection yi dañoo gis ne dafa woroo ak loolu moo tax ñi nga xamante ni dañoo jóg ngir li ñu seetlu daal ne loolu mënatul nekk li ci jiitu mooy dañoo violer li nga xamante ni moom mooy ndeyu sàttu réew mi bokk ci violer li nga xamante ni wuute ak CEDEAO nga xamante ni mooy kuréel gi tënk réewu Afrique soowu jant yi kuréel googu dañoo gis ne la mu wax ca protocole additionnel am ba dañoo gis ne loolu nguuru Diomaye Faye dafa woroo ak loolu moo tax kuréel gii di ATTEL jóg nag ngir def lépp lu mu mën ba loolu bañ a am ndax bu amee loolu it lu mat a bàyyi xel la dafa gënul ci réew mi gënul tamit ci élection yi nga xamante ni moom lañ jëm muy élection yu am solo nga xamante ni dafay jëm fële ci kuréelu ndaw réew mi kon kenn waru ko salfaañee kenn waru ko caxat-caxatee kenn waru ko gaawantu. ci wéyalu kàddu nag Pape Djibril Fall nag mu nga cay xamle ne artu gi nga xam ne moom nañuy yóbbante nguur gi ci nag ne réew mi dañu koy pencoo waxtaanee ko ngir tamit nag li nga xam ne moo di suqali mën a am kàddoom Arouna Niang moo ko taataan. waaye dañ ko war a teg ci charte yoo xamante ni yu leer la yoo xamante ni ñi seq politique ci Sénégal ak sax ñi nga xamante ni bokkuñu ci kuréelu politique yi ñoom ñëpp dañ cee war a am gis-gis boo xamante ni bu dëppoo lay doon. loolu moo tax li ci jiitu mooy dañoo exiger maanaam dañ leen di artu dañoo wañaar seen loxo ndax kenn du leen ko ñaan ndax loo xamante ni nit ñi ñoom ñoo ko moom ngir ñu toog waxtaane li nga xamante ni loolu mooy taarix di baaxu Sénégal mooy péncoo réew dañ koy péncoo kenn du ko pàccoo. te président de la république ba mu njëkkee yëkkati kàddoom keroog bi ñu ko tabbee lim njëkk a wax mooy dina woo way politique yi ngir ñu toog péncoo waxtaan. xam naa bii beneen vaar bu bees lay doon parce que lam ci waxoon defu ko. ñaareel bi mooy kuréel gi nga xamante ni ay borom xam-xam ci wàllu yoon ñoom ñoo ko seq dinañu yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn muy cour d'appel muy conseil constitutionnel muy cour suprême. cour de la justice de la CEDEAO fépp foo xamante ni mën nañ fa yóbbu recours wane ñaawteef yi nga xamante ni def nañ ko ci processus électoral bi kuréel gii dina ko def ànd ci ak borom xam-xam yeeg ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon. beneen bi nga xamante ni mooy ñetteelu poñ bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ne mënta ñàkk mooy dinañu dem nag seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy toogal seen réew yi ci Sénégal muy représentation diplomatique yi ngir xamal leen li xew dëkk. donc loolu dinañ dem kuréel gii di ATTEL dina wër fépp foo xamante ni kilifa diine nekk na fa wala aada wala représentation diplomatique ngir waxtaan ak ñoom.
ca diwaan bu Kolda nag la ñuy daal di dem lu jëm nag ci élection législative yi nga xamante ne bii ñu ngi ko war a amal nag ci biir réew mi te ñaari weer dong daal di ciy des askanu Kolda nag jukki nañ ci seenub gis-gis waaye itam nag lañ la ñuy xaar ci ki nga xam ne moo leen war a toggal ca penc ma ci jooyal leen seenub jafe-jafe Kolda Ousmane Diak la ñu fay fekk ji. ñaari weer a des pour élection législative yu anticipé yi ñenn ci ay Koldois daal di nañ wax naka la ñu bëggee gis melukaanu député yu ñu bëgg am foofu noonu ci assemblée nationale. député yi ñu bëgg de pour député région bi moom na nekk député bu mun xeex rek aajuwul si jàng aajuwul si français aajuwul si jàng alxuraan man li ma bëgg daal mooy député buy xeex région am lu fi manqué mu taxaw assemblée xeex ko ñu mel ni comme ndem si yàlla Tapa Diawo xeexaloon na Kolda bañ defar fi gendarmerie. damay ñaan yàlla vraiment le peuple koldois nañ choisir la personne digne personne bi nga xam ne ni sa personne ou bien intérêt yóbbu ko rek pour nekk ci ay instance de prise de décision ngalawaay nañ choisir ki nga xam ne ni au moins bu demee Kolda dina am changement Kolda depuis député yi précédé ban changement moo am si sunu gox bi di Kolda. tey boo déggee député ñun ñi nga xamante ne nekkuñu fa ñoom ñoo ñu fa war a nekkal député waxuñu ay affaire de parparloo député da ngay xool sa askan nga déglu leen nga ñëw nemmeeku leen nga xam seen jafe-jafe mën a ànd ak sa dëkk loolu mooy rôle député yow waxul chaque jour yaa ngi toog di xaar salaire di xaar ay bon d'essence affaire yooyu man yooyu ànduma ci. citoyen bi nag moom yéeneem mooy nañu gën a jiital li nga xamante ne que mooy ndaw yi. nañu gëstu ndaw yi xam ne ndaw yi am nañu capacité am nañu savoir am nañu compétence pour ñu siéger au niveau de l'Assemblée nationale parce que boo xoolee combat bi tey donte mag ñi jàpp nañ ci mais ndaw yi noo doon wàcc ci terrain bi ñoom ñoo xeex ak Macky Sall ñoom ñoo jaay seen bakkan ñoom ñoo tuur seen deret ba tey Sénégal xam nga mën a opérer changement bu mel nii donc ndaw yi war nañu am benn taxawaay benn place bu am solo ci 15e législature bu di ñëw. ba léegi ñenn ci Koli Dado Nabe yi ñoom hésité wuñu sax daal di joxe ay tur ñu jàpp ni que ñooñu mën nañ doon ay député. pour Kolda man daal vraiment bu doon suma gis-gis Doura Baldé ñëpp nañu jàppale Abdourahmane Doura Baldé wax dëgg fa yàlla kooku wane na boppam avant muy nekk dara pour man Kolda nañ jàppale Abdourahmane Doura Baldé. pour Kolda moom je pense que un jeune comme Doura vraiment war nañu ko jàppale en tout cas moi je suis prêt à voter la liste là où il sera investi. ci kaw li nu mel mun nañ jàpp ni que ñenn ci Koldois yi daal di nañ bëgg ab daggal ci taxawaayu député bi pour 15e législature bi. Daouda Sidibé nag bokk ci parti bi di les nouvelles responsabilités nag àdduna ci élection yi nga xamante ne bii ñu ngi koy waajal ak taxawaay bi nga xamante ne bii ñoom nar nañu ko caa am ba am ndam nag ca penc ma kàddoom ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji. incha allah su si yàlla àndee dinañ si bokk Pape parce que ñëpp gis nañ ni nguuru gu bees bu fi nekk wax dëgg la ci nañ parce que liñ jotoon wax sénégalais yi respecté ñu ko wàcc nañ ñaan bu yàgg te ñii ku leen bàyyi réew mi moom lu yàlla xam moom doy na mais fi ñuy jëmee day nekk lu baax fi ñoom ni ñu doon waxee rek bu ñu nekkoon si opposition ñoom dañu doon wax naan mënoo jox lépp benn nit mënoo ko jox pouvoir exécutif nga jox pouvoir législatif il faudrait mu am contre pouvoir loolu mooy doxal démocratie te ñun tey opposition bu monsieur Amadou Ba di woote bu fi nekkoon El Malick Diourini ñi dafa woote opposition boo xamante ni opposition bu républicaine la opposition bu dal opposition bu tey la opposition boo xamante ni lépp lu ko ñor rek mooy soxla askan wi ñun suñu jëlee assemblée dinañ effectivement jouer suñu rôle opposition mu nekk si njëriñu askan wi nii loolu lañ bëgg population yi bàyyi xel xam ne fu mu toll nii Sénégal dafa nekk si tournant bu difficile naam joxoon nañ ñële majorité ñu nangul leen ko mais bii yoon gis nañ gars yi fu ñuy jëmee nekkul fu baax donc nañu équilibré waat encore doole yi pour incha allah ñu mun leen taxaw mun leen défendre assemblée Sénégal bañ a dugg si guut. ndax am ngeen ñi ngeen jot a tabb déjà. non xam nga ay mbirum candidat loolu dañ koy waxtaan loolu xamante ne génn jiw koy candidat dañ koy waxtaanee fu ñu toll ni tembe lu gën a soxal mooy réew mi bu ñu dugal ay nit man may nekk man du ma nekk ay xëccoo amul important comprendre fu mu toll nii dafa jot tem ñëpp mën a fàtte seen bopp jiital réew mi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu dem ci beneen xibaar wax ci wàllum diine bu weeru gàmmu nag tero Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye nag ci lay tàmbali di ko màggal nag muy firndeel cofeel ak mbëggeel gi nga xamante ne bii Baye am na ko nag ci yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wi nag dañu ci daal di ànd ak ki nga xamante ne bii moo di muxaddam bi di Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégal bi ak Soxna Ngoone Ndiaye.
bésub gàmmu dong la ko jagleeloon waaye nag weer wi yëpp ca la daan ndokkeel boppam ñi ko jege woon xamoon ko loolu itam ne mbaax tam ak taar lu ñu ko mooñaale woon ak moom la terewul ne ku am seetlu di nga gis ne bu weeru gàmmu teruwaan lu ca nekk daan na gën a yokku ndax mbëggeel ak fonkeel gi mu amoon ci sangu-sang yi ba sax daan ca xiirtal ñëpp. soxna Ngoone Cheikh al Islam fonk gim fonk yonent yàlla Muhammad bi weer wi ñëwee gis nga ne bàyyi daf koy waajal Cheikh al Islam di xiirtal ni ci gàmmu dégg nga ubbeeku nu raw nim ubbeekoo woon ku ne xam ne bàyyi ku ouverte la at any time waaye bu gàmmu jotee lu bàyyi ouvert dafay gën a ouvert. nuruhu awwalul wujudi wujudan huwa aslu nusuli walan jaali. ci géej ak mbëggeel googee nga xamee ne da ca laboon moom Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye lu ni mel nag Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégambia mi ñu àndal ci waxtaan wi ne moo waral sax nag moom Baye mësta nangu ku ko gën a bëgg mbaa mu gën koo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci sax nag bu chéru yi mi nga xamee ne tagg gi mu tagg yonent bi kawe na lool. Cheikh Ibrahima ci ajam gu njëkk wax na la ne mbooleem lu ma xam ci lu nit way yonent bi ma nekk ci bato bi maa ngi koy jàng mu ne waaye rawatina Cheikh Mouhamadul Busayri nga xam ne li mu way julluhu ala hizzi li ci ëpp mokkal naa ko. moom Baye ca ba ñu ko laajee ana li waral sa digganteeg Busayri Cheikh Ahmed Dame Niang ne lii la ca tontu. ci loo xaritoog Busayri mu ne ci tàgg yonent bi sanaat mu ne wa huwa aflaqa te Busayri ku yéeme la bu dee Baye nee na Busayri ku yéeme la Baye moom lan la Baye mi nga xam ne lim na ñi dàqoon way yonent ne wa faka abun wa hassanun wa najlu rawahatin wa yusufu wal Busayri Baye na xayru xadimi te wax na ne wa rutbatu kull maadixiina qasiratun li idraki ma indi fa sabqiya yarsaxu darajaay mboolem koy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Ibrahima Niass boo ko tolloo léegi suma daraja lu gàtt la duma ak ñoom dégg nga ndax man ba may xëy gaay yi xamaguñ ne dem war naa am. Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass mbëggeelam ci rasulullahi àggoon na ba ci dundam bindam yëngatoom ak dalam ba ci ay njabootam léppam yonent bi la ko joxoon. xam nga Oustaz Barham ci conférence yi gàmmu da ngay dégg buy oo turi doomi Baye daf leen di wax ne Baye daana leen ooyee ana ayna al muhammadiyuuna ngir lan fa asmaa'uhu a'laamu ashxaasu ilbati wa mahma taraani fa rasulu damiru daama hablul haadi shuurana kawha ishaatan lam tufit lahu bi siqaali. bu ñuy waxtaane gàmmu Baye ak ni mu meloon ca taar gaak taxawaay ci tagg gën di mbindeef daan waxtaane guddi gi yëpp ay jikkoom dundam ak jaar-jaaram lu ni mel àggoon na ci dayo bu sore sori ba tax na ay kuréel jot nañu jaax ci loxoom tuub nangul diine jël tarixa waaye tamit bokk ci ñooñ faydu. ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye nag doon dundee weeru gàmmu ci nag cofeel gi nga xam ne am na ko ci yonent bi ak nag ni Baye daan taggee yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu teewlu ko ci xamle yu Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégambia soxna Ngone Ndiaye moo ko taataan. Cheikh al Islam Baye weer wi weeri boppam la ndax dégg nga muy wax hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu maa ngi ndokkeel Ibrahim ndax teru teem li feeñ na hilaalun bada li naazirina jamaaluhu weer woo xam ne képp ku mën a gis mën naa seede taara weer wa Cheikh Ibrahim emut ci loolu waaye da ngay gis mu naan laqad talaa al hilaalu taaha fa yaa bushra nga gis mu wane mbigteem fa yaa bushra wa waahan summa waaha weer wi feeñ na la te weeru yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi utiliser tur woo xam ne tur wi làkk la mooy turu taaha du n'importe qui personne moo mën a firi la mooy taaha dégg nga dégg taaha bala ko nit a xam rek dafa xam yonent yàlla Muhammad ca nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali dégg nga moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wane ne weeru taaha la mu ne maa ngi hoo mbégte goo xam ne bég naa ko ak képp ku may bégee fa yaa bushra woonaa mbégte loo xam ne man bég naa ko képp ku may bégee da nga bégee mbégte lii dégg nga mu ngi ndokkeel weer ba pare di ko soyez bienvenue di ko welcome ci méthode ci manière yi nga xam ne noonu la ko daan tertoo dégg nga ci ay jëfin ci ay waxin ci ay junjin ci ay jàngalehin ci ay lele ci ay te loolu danañ ci ñëw léegi insha allahu taala. wax nga ko ci sa biir wax que ne Baye tagg na yonent bi façon taggin bu ne donte ne mi ngi yëkkati bu chéri yi comme ni nga ko waxee waaye terewul ne moom tamit def na loo xamante ne nii daanaka gaañi seenuñu ko ci jamonoy gàmmu ci weeru gàmmu Baye ak lim bind lan moo ci béyti boo xam ne marqué na la ba nga xamante ne bu gàmmu ñëwee rek fa mu ñëw sa xel. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu abiyaat yi nga xam ne wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu
neex ma nga xam ne danaa koy répété daf ne Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun man raama dalika safihi déedéet waxul Muhammad mi doomi Abdullahi de daf ne Muhammadu Abdullahi ak Muhammad ibnu Abdullahi bokkul bàyyi ne kooku niruwut benn mbindeef kuñ koy niraleeg dof la kuy ut kum ko niroleeg kooko nee ko dof nga parce que Muhammadu Abdullahi niruwut kenn bayit boobu neex na ma lool. bu ñu nee gàmmu nag ëpp doole ci askan wi dañu koy màggal waaye ñu néew nag ci askan wi dañuy faral nag di ko diingat wala dem sax bay yëkkati ay kàddu yu tegginewul nag ci wàllum gàmmu di ko daal di tuddee ne gàmmu biddaa la ki nga xam ne nag moo di Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégal bi nag àdduna ci waxukaayu Soxna Ngoné Ndiaye. war nañoo wan ñi nga xam ne wax nañ ne gàmmu baaxut ne leen li ngeen di wax du dëgg nit ku ne am na lu ko concerné ñun lii moo ñu concerné ñun gàmmu moo ñu intéressé ñun gars yi ñu ne ñu ba gàmmu lan lañ ñu paree jox ñun pour remplacer ñu ko gàmmu buñ bàyyee gàmmu maa ngi leen di laaj loolu nañ ma tontu bu fekkee ne am nañ lu fort luñ mën a teg ci suñ loxo buñ bàyyee gàmmu ñu jox ñu ko nañ ñu ko indil présenté ñu ko bañ gis ko ñun ñu nattable ko ak gàmmu ñu seet dégg nga te wax dëgg yàlla li ci alquran wax yëpp ak li ci hadis yi wax yëpp boo ko jëndaree indi tëral ko waa ji lay indil ne la dama lay indil dara pour nga ba gàmmu daf dul ñëw sax loolu la dañu nekk di tànqal di business rek naan ñu nañ ba gàmmu lu ñuy indil nañ ne ci li leen intéressé et pourtant mën nañoo jaar ci beneen buntu gis naa benn jigéen mu nga dem fële Makka di vidéo Kaaba gi naan waaw dañoo wax ne Makka ñu ngi fiy gàmmu Makka ngi nii kenn gàmmoo fi ko wax ne ko Kaaba gi may Makka du dem dugg ci yu ni mel Makka ñu ngi fay wasifa ak yu ni mel kon maa ngi wax mboolem kuy fekkeele si Baay bàyyil xel Baay ndax Baay ku janoog moom da nga ko weg lool bàyyil xel ne man Baay laay janoo gi boo ko bàyyee xel rek ku la tooñ da nga ko baal ku bëgg a xuloo yow doon nangu ku la xëpp ndox da nga ko baal ku la demeet nga bàyyi xel ne sunu xalifa bii ne Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mahi bi mu toogee ci gestu xilaafa bi lim njëkk a oote mooy ne nañ ànd ak yar nañ ànd ak teggeen discipline désordre bi dégg nga ko ak ñàkk yar gi ak dégg nga rangoo ay maqaama ci biir madinatu cheikhul islam alaaji Ibrahima radiyallahu anhu di puus nit ñee ko bëmax dégg nga ko di dugg foo warta dugg man damay jommi damay éemu koo xam ne da nga ñëw gàmm ñu ne suba la gàmm ba gàmm ba ca ëllëg sa ngay war sa oto bi di ko duggee ci biir Medina pour lan foo dëkk lum sori gaare ko buntu Medina ak zaawiya yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a sori te Baay dox na ko mayel teggiin Mawlaana Cheikh al Islam alaaji Ibrahima nañ respecté Baay nañ xormaal Baay nañ wàccee Baay wàccu waayam donte tuuti nañ ci dégg nga moo tax Baay bi muy wàccee yonentu bi ay wàccu waayam di ko wàcce ay wàccu waayam fu mu ko wàccee rek gis na yonentu ëpp na fii dafa ne fa yaa layta shi'ri maa arumu li Ahmada ay waaye man Ibrahima Niass fan laa wàccee yonentu kon Soxna Ngoné maa ngi lay wax ne Mawlaana Cheikh Ibrahima gàmmu dégg nga foo ci mënta dugg du doy Indeed life is a school dundu bi jàng la seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé. jàng nañ ci keroog ci discours bi nga xam ne mooy discours sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wooyee discours tàggatoo ba. seen rubrique jàngandoo ci beneen anam tey ci samedi jële yamu ko ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 2024 di wéyandeeg yéen ci xët bi nga xam ne nag mi ngi ko ubbi woon te jagleel ko li ni mel. ci lu mu tàmbalee woon mooy ci kàddu bi nga xam ne mooy defar doomu aadama loolu moo nekkoon première tomb bi. gannaaw point boobee tey Oustaz Mohamed Sow di am mbégte tasewaat ak yéen ci jàngandoo ci beneen anam ci Alfayda FM mi ñuy àndal ci xët boobee di indi nag ñaareelu poñ bi ñeel discours bu mujj bu yonent bi. ñaareel ba gannaaw loolu itam mu xamal nit ñi gannaaw buñ defaroo nan la ñuy dëkkee. moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm. nan la ñuy dëkkee mu indi mbir yi nga xam ne yu gën a foor ci yoo xam ne da nga koy sàmmal sa bokkum dëkkandoo ba nga mën a dëkk ak moom. te itam laataa mu koy indi daf ko tàmbali ak laytaay boo xam ne bu sori la boo xam ne dafay tax nit ñi bàyyi ko xel mu ne yéen jaamu yàlla yi ndax xam ngeen ne bés bi ñu nekk ba ban bés la ñu ne tekk ba ñu yaakaar ne sax day jox bés bi beneen tur bu nekkul turam waxaale est-ce que xam ngeen ne ban weer la ñu nekk gaa ñi ne tekk ba ñu yaakaar ne day jox weer wi tur boo xam ne nekkul turam waxaale est-ce que xam ngeen ne ban dëkk la ñu nekk gaa ñi ne tekk ba ñu yaakaar ne day jox dëkk bi tur boo xam ne nekkul turam loolu yëpp pour laltaayi lim bugg a wax ba ñu mën a xam lan la te itam jubluwaaye mooy mu wol leen ne bés bi nu màggee ak nu mu amee worma weer wi ak nu mu màggee ak nu mu amee worma dëkk bi ak nu mu màggee ak nu mu amee worma yii ma leen bugg a limal nii noonu la màggee noonu la amee worma mbaalu ko raw ci la taxaw ne pour ngeen mën a dëkk na ngeen sàmm yii jullit bu ne araam na digganteem ak moroomam deretam ñaareel ba mu araamal diggante jullit ak moroom ma seeni alal moo tax mu ne
doo ko lekk mukk ndara ci teeyu bakkanam fekk moo la ko jox. ñetteel ba mooy deram bu ci yu bëree bëri ba ne kon bu leen di tooñante. sharia daa ñëw sàmmloo ñu juróom mu indi fi ñett yi nga xam ne mooy dox diggante jullit ak moroom ma ndaxte sharia dafa ñëw sàmmloo ñu suñu diine sàmmloo ñu suñu bakkan sàmmloo ñu suñu alal sàmmloo ñu suñu askan sàmmloo ñu suñu der. léegi nag gannaaw diine bu mu weesoo ba noppi ndax mooy defar nit mu teg ci ne na ngeen sàmm seeni bakkan na ngeen sàmm seeni alal na ngeen sàmm seeni der. sàmm bakkan mooy doo def mukk li tax sa mbokkum jullit di faatu doo ko rey waaye tam doo fekkee fuñ koy reyee waaye tam buñ ko songee da nga koy jàppale. da nga doon sàmm alal doo def mukk loo xam ne day tax alalu jullit jógee ci moom dem ci yow fekkee nekku ci tey bakkanam. naka ñoo leen sàmm der ci la araamal lépp loo xam ne xeetu njaaloo la xeetu mooy yàlla la maanaam xeetu jëw wala xeetu ràmbaaje ndax li yëpp dafay yàq lu ñu wooyee der. jàngandoo ci beneen anam tey kon nag file lañu ci yamandeeg yéen. kon gis nga gannaaw bu mu leeralee loo xam ne ci lay nit ki di defaroo dafay toxu wax nag nan la ñuy dëkkee loolu mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne gannaaw bu mu defaree nit bi pare mu wax nan lay nit di dëkkee ak moroom ma ci sàmmal ko ñett yi bakkanam alalam ak daram. ñu ne nag lii nag boo koy sàmmal say mbokkum jullit nekkul luy jeex ci benn bés de nanga ko sàmm ba baa ngay tase ak sa borom. dig daje beneen yoon. incha allah. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi laa ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaar bitim réew yi des koy door ci réew bu RDC Congo wax ci nag lu néew fukk ak benn doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan foofu ca province bu nekk ca Ituri bokk ci réew bu RDC Congo ginnaaw bi nga xamante ne ñemeeku nag ay cong yu bees yoo xamante ne jot na fa amaat li ni mel na mën a si wax na moo jur nag ba lu toll ak ay doomu aadama yu bëri bëri jot ci ñàkk seen bakkan wante tamit ay doomu aadama yu bëri bëri jot ci amee ay gaañu-gaañu yu métti métti ci noonu des na mën a jàpp ni nag jamono toll moom foofu ci réew bu RDC Congo moom lii di wàllum kaaraange gi ba tey dafa takk témbe. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Maroc wax ci nag luy tolloon nag téeméer ak juróom fukki doomu aadama yoo xamante ni jot a teg loxo ginnaaw bi nga xamante ni dañ doon wéyal li nga xam moo di immigration clandestine li ni mel nag mën a si jàpp nag jamono toll moom doon na li nga xamante ni dafa wulli ñaay lool ci diggante réew bu Maroc jàpp ci nga xamante mooy yeneen réew yi nga xamante ñu ngi bokk ci frontière bi nga xamante ni jege nañ lool réew bu Espagne jamono toll ñu ngi nemmeeku nag ni ñu ngi teg loxo ay doomu aadama bëri bëri yoo xamante ni nag ñu ngi jaar ci li nga xam moo di gaal yi ngir kat dem ca bitim réew ginnaaw bi nga xamante ne nemmeeku nag xibaar yi ni mel te ñu fësal ko lool ci li di jumtukaay xarala yu yees yi nga xamante ni jamono toll jàpp nañu ni mooy la boo xamante ni ndaw ñi ni ci faral di jaar ngir kat mën a amal ab lëkkaloo bu mucc ayib ngir mën a dem ca bitim réew jaare ko ci gaal yi ci noonu jot nemmeeku nag foofu ci réew bu Maroc nag lu toll téeméer ak juróom fukki doomu aadama yoo xamante ni teg nañu leen loxo ci mi nga xamante ni ñu ngi doon def lii di immigration clandestine. xabaar yi bitim réew. wax ca réew bu Rwanda ak li nga xamante ni moo di impact di variole du change bi nga xam ne jàpp nañ jamono toll na mu ngi def ay loraange yu bare bari ginnaaw ci loolu na jot nañ nemmeeku nag kuréel gi di organisation mondiale de la santé di OMS jot na def ab liggéey bu am solo ñeel li nga xamante ni moo di xeex ak jàngoro bi lee di impact di variole du singe ginnaaw risque yi nga xamante jot nañ ko nemmeeku nag ci noonu na jot nañ nemmeeku ni jot nañu amal ay doses yoo xamante ni ñeel li di vaccination jëmale ci li di impact ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci haut risque yi maanaam ñi nga xamante ni jàngoro bi dafa leen sonal lool li leen mën a si jàpp na jamono toll moo di liggéey bi nga xamante ni nag lii di agence sanitaire de l'Union africaine mu ngi koy faral di amal ci vaccination yi nga xamante ni ñu ngi ko jël ngir koy xeex ak jàngoro bi di variole du singe. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii la yem ci xibaaru bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak décision yi nga xamante ni jël nañ ko ginnaaw réunion comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football démb que ligue professionnelle bi dañoon door fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre atum 2024 comité bi daal di jël ab ndogal ne bu dee football amateur nag dina ko lancé nag semaine ba ca topp muy national 1 nga xamante ni am na juróom fukki équipe ak juróom-ñett national 2 am na ñeent fukki équipe ak juróom benn ñoom sax ku nekk si ñoom di nga jot lu toll ci 3,5 millions ngir subvention bu dee national 1 bu dee national 2 nag dinañ jot ku nekk ñaari millions yu teg 500 000 bu dee club L1 L2 yi
ñoom tamit jot nañu ndax bu dee L1 yi ku nekk di nga jot juróom benn million bu dee L2 yi nag ku nekk di nga jot ñeenti millions yu teg juróom. Sénégal mooy dalal tournoi U17 ci Stade Lat Dior ba ci Thiès fukki fan ak juróom-ñaar ba fanweeri fan ak benn ci weeru octobre atum 2024 yooyu le tournoi yemul rek ci gagné ko waaye da ngay qualifié jëm ci li nga xam te ni moom mooy CAN U17 gi ñu dëgmal. Sénégal nag mi ngi ci poule A bi bokk kook Guinée Gambie ak Libéria ki nga xamante ni mooy yore raay gi di Mali mi ngi bokk ak poule Sierra Leone Mauritanie ci poule B bi. ñu waxtaane coupe CAF jogante retour yi nag suba xam ngeen ni Jaraaf bu Dakar dina fi dalal fii ci Stade Lat Dior bu Thiès ñi di waa RC Abidjan ca ale ba nag ñaari équipe yi dañoo tawoo suba ba léegi USM Alger dina laale ak Stade Tunisien Al Masri dina laale ak Al Hilal bu Benghazi. ñu dem ca dendok Europe daal di waxtaane championnat yi foofu tamit àggale gi Ligue 1 bi Lille dina laale ak Strasbourg bu ñetti waxtu jotee Rennes di laale ak Lens Reims di laale ak PSG bu juróom-ñaari waxtu jotee. juróomeelu bëccëg Premier League ci Angleterre Aston Villa dina laaleek Wolverhampton bu ñaari waxtu jotee Fulham di laaleek Newcastle Liverpool di laaleek ak Bournemouth Tottenham di laaleek Brentford Crystal Palace di laaleek Manchester United. juróom-benneelu bëccëg Liga ca Espagne Valence dina laaleek Gérone bu ñeenti waxtu jotee ba teg fanweeri simili Real Madrid di laale ak Espagnol bu Barcelone bu juróom-ñaari waxtu jotee. ñeenteelu bëccëg Bundesliga Werder Bremen dina laaleek Bayern Munich Hertha Francfort di laaleek Mönchengladbach Union Berlin di laaleek Hoffenheim. juróomeelu bëccëg Calcio italien Venise di laaleek Girona bu benn waxtu jotee Juventus di laaleek Naples bu ñeenti waxtu jotee Lecce di laaleek Parme bu juróom benn waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom. ñeenteelu bëccëg Saudi Pro Al Shabab dina laale ak Al Town bu ñetti waxtu jotee ba teg fanweeri simili Al Hayd di laale ak Al Riyad bu ñetti waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili Al Hilal FC di laale ak Al Ittihad bu juróom benn waxtu jotee. ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum Abdoulaye Sylla Ecotra takk der ya fañ koo xoolu déglu ko fukki waxtu Allah. L'Observateur moo ñu ko xamal Abdoulaye Sylla ab homme d'affaires la ñu àndoon ak Macky Sall ci la bokkoon fa xam nag ay milliards yu bari takk der yi nag fañ koo xoolu ngir enquête ko ci ay milliards yu bari yoo xam ne ci or la bàyyeekoo buñ def ci ab avion jëlee ko Sénégal yóbbu ko bitim réew. Source ay yéen a kaay na ko Dubaay lañ yóbbu woon or bi moom nag fa ñoo njort ne mooy ki jëloon or bi dugal ko ca avion jet privé ba daal di koy génne réew mi ci jamono yu nguuru Macky Sall gi. Libération ne or ba ma nga toll ci 2 junne ak juróom-ñaar téeméer ci ay kilo moom Abdoulaye Sylla nag fa weddi ba tëdd ca naaj wa li ni mel ne moom laa la wucci. L'évidence yéen a kaay ne hé fi mu toll ni caaxaan faaxee de reddition des comptes ñu dénkoon alalu réew mi fañ leen a tàmbalee xoolu ca yoon. Libération na ko faala ci yokkal xam nga Abdoulaye Sylla xoolu nañ ko démb déglu nañ ko bàyyi ko mu dem ñibbi këram waaye mën nañ koo xooluwaat xam nga kooku moom pareegut fi mu toll ni Lat Diop bi fi jiite woon LONASE moom lañ xoolu tey ci samedi ji ca dik te moom Lat Diop ñaari mbir moo tax ñu woolu ko tey bi ci njëkk mooy Jérôme Bandiaki te ñu koy wooye sniper bokkoon ci garde corps yi jamono yu Macky Sall xam nga moom fañ koo jàpp ma nga ci loxoy takk der ya ba léegi jàpp googu ñu ko jàpp nag am na ci loo xam ne moo tax ñu oolu Lat Diop waaye ñaareel dossier bi mooy moom Lat Diop xalal jiñ ko dénkoon xana fan lañ ko dugal ndax fa caa sàcc wala sàccut ca lépp fa koy leeral. Dakar Presse yéen a kaay ne fi mu toll nii lukkat gi maanaam rëbb ñu sàcc alalu réew mi yëf yi fa tàmbali te am na yeneen dossier yu bëri yu ñuy waaj a génnee leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne jëwriñ ju dénk wàllu biir réew mi fa fas yéene dajee tey ak mboolem ku bëgg a bokk ci wote yi moo xam ngay parti politique wala coalition parti lépp ngir ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu wote député yi ñu fas yéene amal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre wii di ñëw ba tax si du quotidien ne état bi fa tàllal loxo opposition beeg ak mboolem ku bëgg a bokk ci wote yi xam nga opposition bi fa ñoo génn démb di ñaawlu ne waxtaan amut concertation léegi état bi ne leen kaay leen waxtaan rek ngeen bëgg acca te bu soobee yàlla wote lépp fay leer wal fajiri yéene kaay ne waaye wote député yi tamit waa Pastef yi ñoom it am na lu ñu war a lijjanti de ca seen biir waa awale ya Abdourahmane Diouf ak ñaañ xàndal ñu ne ñun fa ñuy jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir mu am député yu gën a bëri ci assemblée nationale su ko defee mën a def ay loi liggéey réew mi Le Soleil yéene kaay feelu ko na ko waa Pastef yi kay ña ngay waajal bu baax wote député yi te du yàgg dara fan yi fa ñuy génnee liste seen député yi ñi nga xam ne lañ bëgg a fal ndax Pastef nag fa ñuy dem ñoom kenn seen parti bi rek bañ a ànd ak kenn wala boog fa ñuy dem ànd ak coalition li ci kanam rawul ay gët li rawul wal fajir yéene kaay ba mu wax ñu ko nag mooy ku jëg politique bi opposition bi ñoom boo moytuwut wote député yi duñ ci am lu bëri de ndaara lañ nar a jël ah yow seetal problème bi gën a mag ci opposition bi ku jëgi moo ñu ànd nekk benn jiital kenn ñeneen ña topp ca loolu fay jafe ndax
ndax ñoom yi neen ci seen biir fa xam ñoo xam ne fa ñoo rëy duñ nangu kenn jiite leen am ñoo xam ne fa ñuy màtt di ëf am ñoo xam ne ci kujje gi seen wax bëri na waaye amuñ benn mbooloo Sénégal yi duñ leen wateel lefay yéen kaay na ko faa lay wax lu bees Aly Ngouille Ndiaye taxawal na parti politique am bu bees PSD njariñ te nee na fay bokk ci wote yi GP yéen kaay na ko faa la ci yokkal yow tamit Pape Diop bokk gis-gis moom nee na fay bokk ci wote député yi pare na réew mi yéen kaay ne Idrissa Seck moom est-ce que dana bokk ci wote yi foogu leen na balaa wote yi ñëw partem ba fay tas wala mu jeex ponkal yaa ngay démissionné rek nag faa leen di wax bu bees Pape Abdou Mané ku yàgg ànd ak Idrissa Seck la tey war na ko ginnaaw bàyyi na ko nee na man faay génn gaal ga bala moo suux ba tey réew mi yéen kaay ne ku jégi nag fukki fan lañ am ngir waajal déposé seen liste candidat yi ci wote yi Abdoulaye Mbaye moom fa ñaawlu Pastef di amal bés bi yéen kaay jox kàddu Abdoul Mbaye ne man faa mustoon a yaakaar ne Pastef dana continuer di def njuuj njaaj gi fi nekkoon Théodore Montey ne ñun daal liñ gis nii fay xañ na daal ñi ñuy jiite nekkuñ ay démocrate fa ñu del tuloo ginnaaw suñu démocratie bi info yéen kaay na ko hé yow toogal foofu rek di wax opposition bi fa mel ni ñoom ñëpp d'accord nañ jiital Khalifa Sall mu nekk seen kanam ñoom Bougane Gueye ñoom ñëpp topp ca ginnaaw Khalifa seen ndaje ma de loolu la ñu wane Khalifa moo doon doxal mu mel ni atel gii ñoom fa ñoo fas yéene nekk benn duñ tasaaroo de te su boobaa fa ñuy xam dara ci wote yi laa la wax lañ bëgg sax dëgg-dëgg mooy cohabitation maanaam yemoo ay député ak waa Pastef yi dëgg la nag naam Khalifa Sall ak opposition bi kàngam yëpp biñ leen mbuqi métti ci wote njiiti réew yi ba léegi kenn déggul ñu wax waaye wote yi tax na fi mu toll nii ñoom ñëpp fa ñoo jógaat yow ngay wax lan indépendant yéene kaay moom fa ñoo xamal na njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fay dem New York Amérique juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenteel bi yoon assemblée générale mooy ndaje mu mag bu mbootaay xeet yi di amal te président yi dafa jël kàddu kon moom ña ngay xaar ay kàddoom bés bi yéene kaay moom fa ñoo xamal ne partenariat mondial ci wàllu éducation fa ñoo fal Serigne Mbaye Thiam ab conseil leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne jëwriñ ji ñuy wax Cheikh Tidiane Dièye fa demaatoon diiwaanu Kaolack ndangaan ngir nemmeeku ji askan wa nekk ca mbënd ma taxawu leen ngir saafara seeni jafe-jafe waaye tamit fa demoon ngir xool liggéey ba nga xam ne dooroon nañ ko jëm ci wàqi canal yeeg fexe ndox mi dem ak ci quartier yu bëri yi nga xam ne fa ñoo nekk ca mbënd ma regard yéen kaay ne ba mu yeggee nag ci terrain bi gis na ne yëf yi ñu ngay dox donte des na rawatina fu mel ni Parcelles Bongare Coof ak Mbambara askan fa ñoo sonn lool liggéey bi ni mel nag équipe ba fa caa ànd ak équipe bu mairie bu Kaolack njiit la di Serigne bu lii yéen kaay moom fa ñoo xamal ne ñi nga xam ne fa ñu jël seen mbaaru sàkket gattax morso taxawal ko def ca ay dëkkuwaay ca biir Ndakaaru wala ñay fanaan ca mbedd ma yalwaan gu du xaaj du jeex li ni mel fay dakk ndax jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi fa sant kilifa yi ñu daane dëkkuwaayu jaar yoon yooyu yëpp seetal xar-xaramu Ndakaaru ndax na mel fa ñaaw rawatina nag Dakar war a organiser JO 2026 moo tax fi mu toll nii caaxaan faaxee képp ku dëkk foo xam ne waroo faa dëkk wala ay mag yuy fanaan ci mbedd mi xëy di yelwaan ay jigéen a ki meer ak ki kenn xamul fu ñu bàyyee ko loolu yëpp fa fiy jógee teral yéen a kaay ak li yéen a kaay ñoo ñu ko yeggee ba ca le quotidien yéen a kaay le Dakar waaye yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne lépp xaalis ci banque yi fi mu toll nii fa métti trop ndax li ñuy yokk ci taux intérêt yi fa bëri banque yi fa ñu rey askan wi rek le public yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne agresseurs yi yore woon ñetti moto yi agression waaja commerçant ba yoroon xaalis ba ca HLM te taximan ba foroon xaalis ba ginnaaw bu ñu jàppee taximan ba takk der yi jàppaat nañ ñaar ñoo xam ne ca moto yi lañ yéegoon foqarti xaalis waaja digg bëccëg vidéo surveillance ya ñoo leen filmé ba fa tasaaro ci réseaux sociaux yi bés bi yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci gars yi ni ñuy taxawalee ay pharmacie ci Sénégal ni mu bareeg la ca jaarut yoon ak naka noona garab yi nga xam ne fañ koy jaay ci xanam gu jaarut yoon ca Touba ak yi ni mel yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne gis nga pharmaciens yi seen bopp xam na ci ñoo xam ne ñooy rey seen profession bi ñetti junneeg dépôt garab te 80% ca yi ñu jaay ca garab yooya amul visa ak yeneen yi ni mel enquête yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci li ñuy wax tatouage maanaam xale yi jigéen yi fa ñu jël seen yaram yi di ci def ay dessin ña ca des fa ñu bënn seen bakkan yeeg làmmañ yeeg fu ne lépp ndax fa ñu bëgg a rafet xale yi jigéen yi ñoom fañ koy def ci cër yoo xam ne awra la warta feeñ professeur Boubacar Ali Diatta dermatologue la nee na xale yi jigéen yi produit yi ñuy utiliser di ko tatouer seen yaram wi mën naa joxe cancer di feebar ndaw lu yéeme le public yéene kaay ne faa leen di wax lu ko gën a yéeme téeméeri junne yoon ñeenti xale tout tànk ñoom lañ fekk ñu faatu ñu dugal leen ci frigo frigidaire yi ci kër yi fa lañ leen rokkas dëpp leen aay yëf yaa nga amee ca réewum Namibie waa ma ne Namibie rek la mën a xamee de waaye loolu koy faa foog ne ñi mu taxam Sénégal fañ leen a rey de dugal leen ca frigidaire ba maa xamul nag ki def lu ni mel lan la ci jublu woon xanaa faa foog ne ñemewut leen a def comme ni ñuy def xar yi nekk ci frigidaire yi maanaam dagg di lekk ko togg mbata noo xóor mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yaanu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.